بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين الحر الميامين mbokk jullit yi mbokki déglukat yi ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam ak ay ñoñam ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. kon mbokk yi ñi nga xamante ne ñu ngi suivre suñu chaîne YouTube bi Al Bichara TV tey dañoo fas yéene waxtaan ak yéen ci benn xissa yonent boo xamante ne yonent bu ñu ràññee la lool mu nekkoon yonent yàlla Daawuda. kon yonent yàlla Daawuda dañ leen bëgg a waxtaanal incha allah waaye moom yonent yàlla Daawuda moo ngi bokkoon ci waa banni Israël. moom yonent yàlla Daawuda yonent yi nga xamante ni bannu Israël la ñu bàyyeekoo moom ci la bokkoon. waaye banni Israël dafa amoon ñaari famille yi nekkoon seen biir. benn famille bi moo nekkoon famille bi ñu naan famille Laawi. famille Laawi ci la yonent yi daan génn. Laawi mu ngi nekkoon frère ci yonent yàlla Yuusufa. beneen famille bi nekkoon famille bu ñu naan waa famille Yahuza. Yahuza itam frère la woon ci ki nga xamante ni mooy yonent yàlla Yuusuf. waaye famille Yahuza boobule ci la buur yi daan génnee. waaye famille Yahuza bi ak famille ñi nga xamante ni ñooy waa Laawi yi ñi nga xamante ni ñoo mujjee ñëw ci seen famille xéewal bépp bu leen yàlla suñu borom subhanahu wa taala joxoon dañoo demoon ba commencé di ñàkkal fayda li nga xamante ni mooy jaamu yàlla dem di commencé mooy yàlla di ko fësal ci mbedd yi dem ba mel nit ñi góor ñi ak jigéen ñi di sëy ci mbedd yi te duñ ko nëbb di def yenn mbonteef yu garaaw lool te nëbb duñ ko. mu dem ba yàlla suñu borom subhanahu wa taala jéppi leen mere leen ba tax mu nangu nubuwa gi nga xamante ne joxoon na ko waa famille Laawi ak mamlaka gi nga xamante ne joxoon na ko waa famille Yahuza. waaye ba loolu amee dafa amoon benn nabi boo xamante ni mu ngi woon ci seen biir ñu ko daan woowee Samuel. kon dañuy leeral foofu tuuti rek ci diggante nabi ak rasul. rasul moo nekk ki nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy déey ba pare yónni ko bu mel ne yonent yàlla Daawuda mi ñu bëgg a waxtaanee ak Shuaybu ak Saalix ak ñu demee noonu. nabi nag mooy ki nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy déey waaye du koy yónni. Samuel dafa bokkoon ci nabi yooyu nga xamante yàlla daf la daan déey du leen yónni. waaye moom Samuel dafa nekkoon seen biir ba waa banni Israël demee ba jeexle ñaari famille yooyu muy waa famille Laawi ak waa famille Yahuza si lañ commencé di wax ni ay yow Samuel ñu ngi lay ñaan kat nga ñaanal ñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu wutal ñu benn buur boo xamante ne dinañu mën di encadrer di ñu teg ci yoon wax. waaye ba Samuel ñaanee ñaanam googu noonu si la yàlla suñu borom subhanahu wa taala joxoñ benn waay boo xamante ni mbaar la yoroon ci dëkk boobee nekkoon fa ab uude daan fa defar ay dàll di liggéey di ñaq di jëriñu. waaye waa jooju noonu moo tuddoon Taalut. ba yàlla joxañee Taalut ci la waa banni Israël daan ne kii kat aka nan la mën a nekkee sunu buur te moom bokkul ci sunuy ñaari famille yi di waa famille Laawi ak waa famille Yahuza te moom kat nekkul ku yor ndaxte kat fii rek la nekk di ay dàll la lay defar. ba mu waxee loolu ci la leen Samuel wax ni yàlla kat mooy xool ku ko neex mu jox ko nguur waaye du nguur nekkul loo xamante ni nit mooy tànn pour doon ko waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy xool nit bi ko neex mu def ko mu nekk buur. ndax Taalut moom bokk woon ci ñaari famille Yahuza ñaari famille benn bi famille Yahuza ak famille Laawi mi moom moo ngi bokkoon ci famille Benyamin moo nekkoon doomu ndeyu Yuusufa. ba loolu amee mujj nañoo fal ki nga xamante ne mooy Taalut ngir mu nekk buuru dëkk ba yilif dëkk ba.
waaye ba loolu amee si la benn xeex bu rëy am ci jamonoy Taalut ba mu nekkee buuru dëkk ba. waaye xeex bi li ci yéeme mooy dañoo tasanteeg beneen noon boo xamante ne gëmul yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak yéefar la ak ku bon la ku yées la nit koo xamante ne doxul ci daray lu baax ab yéefar bu mag a mag la woon ku mënoon a mooy yàlla. kooku moo nekk ki nga xamante ne mooy Jaalut. jamono day dox ba ab xeex am seen diggante moom Jaalut ak ki nga xamante ne mooy Taalut nekk buuru waa Bani Israël jiite ñi nga xamante ne ñoo fa nekk ku mel ne Samuel ak yonente yàlla Daawuda ndax boobu Daawuda xale la woon. waaye ba fa xeex amee Samuel si la leen wax ne xeexkat am na waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ne dex bi nga xamante ne moo ngi ci kanamu dëkk bi bu ñuy dem pour xeexi ku nekk yàlla suñu borom lenn rek la may pour ci dex bi muy benn guux ku weesu benn guux di nga des ca dex ga. waaye moom Samuel ba mu waxee loolu ba bés ba jotee am ci ñenn ñoo xamante ne ñàkkal nañ fayda li leen Samuel wax ba tax ñu daal di naan ci lii lu bari lool ba fa lay mujjee des ba mu des 313 yi nag Samuel ci la bokkoon. Taalut mi nga xamante ne moo nekk buur bi ci la bokkoon. yonent yàlla Daawuda mi nga xamante ne itam ab xale la woon ci jamono jooju ci la bokkoon. waaye ba ñu demee ci nitu Jaalut ya nga xamante ne Jaalut moo nekkoon buur bu bon lool bu yéesi lool itam nekkoon koo xamante ni ab kéefar gu mag la woon. bañ demee ba jàkkaarloo ba war a xeex ci la Jaalut xoolee armée bi nga xamante ne Taalut ànd na ko ak yonent yàlla Daawuda ak ñoom Samuel ñu gis ne kat armée bi ndaw na lool mu daal di yuuxu kàddoom ci kaw daan na ay yow Taalut dama bëgg ñu def benn jàkkaarloo man ak yow ku ci gañe nga jël mbooloo ki ci des nga dem ak moom. waaye ba Jaalut waxee loolu ci la Taalut tourné itam ci ñi nga xamante ne ñoom la àndal mu ne leen yéen samay soldat ana kan moo ci ñëwee jàkkaarloo ak kii noon bii nga xam ne kat mooy Jaalut te giñ naa ne képp ku jàkkaarloo ak Jaalut mi ba gañe ko dinaa la may sama doom bu jigéen teg la sama wet. ba mu waxee loolu ci la benn xale bu góor bu ndaw génn ci gannaaw dane man kat pare naa pour jàkkaarloo ak Jaalut. waaye xale bi ndekete mooy yonent yàlla Daawuda. ci la yonent yàlla Daawuda daan ne man kat pare naa pour jàkkaarloo ak ki nga xamante ne mooy Jaalut. waaye ba mu waxee loolu moom yonent yàlla Daawuda ci la ko Taalut nangul loolu. Jaalut kat daan ne man de duma xeex ak yow ndaxte kat ab xale nga te itam man mag laa soxla. ba mu waxee loolu Daawuda daal di insister daan ne ko man kat rek nga fi mën a xeexal waaye doo fi xeexaat ak keneen ku dul man mii ci sa kanam. ba mu waxee loolu Jaalut affaire bi kii ko lool ndax kat xale bi mu jàkkaarloo jàpp na ne kat dafa war a ñëw rek saaxee ko dem yoonam. waaye ci la Jaalut mujjanteel gi moo daal koy nangul xeex boobu. waaye li ci gën a yéeme mooy yonent yàlla Daawuda ba mu doon ñëw ci yoon bi ba ñuy doon ñëw si pour xare dafa romboon benn doj maanaam benn xeer. ci la ko doj bi ne ko ay yow mile man kat ab doj laa mbindeefu yàlla laa dama bëgg nga jël ma dugal ma ci sa mbaq gi nga yor ndax yonent yàlla Daawuda daf daan yor luñ na benn mbaq boo xamante ne lu da ko daan gàdd fu mu daan dem fa la ko daan yóbbu. dama bëgg kat ci la ko doj bi waxee ne dama bëgg kat nga dugal ma sa doj bi sa mbaq gi nga yóbbaale ma sa xeex ba ndax kat ba mu yóbbaalee yàlla mën na def ci man gàttan goo xamante ne dinaa la mën a rayal ki nga xamante ne mooy Jaalut. ba mu waxee loolu ci la ko yonent yàlla Daawuda jëlee dugal ko ci mbaqam gi. waaye bañ demee ba jàkkaarloo moom ak yonent yàlla Daawuda ak Jaalut ci la yonent yàlla Daawuda génnee doj bi nga xamante ne dugal na ko ci mbaqam googu mu yoroon sànni wëndeel ko ba mu xiir lool mu sànni ko ki nga xamante ne mooy Jaalut. bu ko sànnee mu gis ne kat Jaalut daanu na dee. ba doj boobu itam reyaale nañu bari ci ñi nga xamante ne àndaloon nañ ak ki nga xamante ne mooy Jaalut. waaye mbokk yi loolu kat dina doon lu xaw a yéeme lool ci di ko wax nii waaye lu mën a nekk la ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Muhammad mi nga xamante ne moom la ñu yàlla suñu borom subhanahu wa taala booleel mas na koo def ci benn xare boo xamante ni dafa demoon ba jeexle lool mu tibb suuf ñaan ci sànni ba mu tibbee suuf sànni gis nañ ne am na ay kéefa yu bari yu waddoon daanoon jaare fa faatu kon lu xel mën a nangu la si la ñi nga xamante ne mooy yéefaree jaaroon faatu noonu itam la jaalut xaañee bii la doj muy bii la xeer mu dol ki nga xamante ne mooy jaalut mu daal fay jaare faatu ba faataale ñenn ci ñoom foofu nag la xare ba mujjee yam ba taalut mujjee jël arme bi nga xamante ni jaalut indi na ko dem ànd ak ñoom waaye kon yonent yàlla Daawuda foofu la ay mbireem commencé ubbeeku ndaxte ba mu jugee ci xare boobu ci la ko taalut joxe doomam bu jigéen mais boobu mu ngi nekkoon ab xale nekkul woon mag waaye ab xale la woon ab waxambaane la si la jëlee soxna soosé ñu commencé di dund ba yàlla jékki-jékki suñu borom subhanahu wa taala jékki-jékki yónni ki nga xamante ne mooy yonente yàlla Daawuda def ko ab yonent ndaxte kat xare bi nii yëpp nekkul woon ab yonent waaye ba xare bi weesoo si la ko yàlla def yonent ba pare def ko tamit buuru dëkk boobee waaye moom Daawuda nekkoon na buuru dëkk ba waaye dafa am lu ko yàlla suñu borom mayoon muy ak baat bu neex moom yonent yàlla Daawuda baatam dafa neexoon lool bu daan jàng zaboor gi nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala joxoon na ko muy ab téeréem daf daan jaaxal nit ñi lool ba picc yi sax buñ daan masa romb gis ko muy jàng dañuy taxaw ba muy jàng ba noppi ñuy doog a dem ndax neex gi nga xamante ni yàlla suñu borom def na ko ci moom neex baatam gi nga xamante yàlla suñu borom def na ko ci moom bu daan jàng itam da nga daan gis dara dootul yëngooti ci place bi nga xamante ne fa la daan jàngi ak lépp lu daan masa naaw wala lépp lu daan masa dox ba dégg kàddu ki nga xamante ne mooy yonente yàlla Daawuda muy jàng zabuur gu sell gi nga xamante ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko joxoon muy ab téere boo xamante ne téere la comme yeneen téere yëpp lu mel ne alxuraan wala ay injil wala ay tawraat yooyu noonu yëpp moom zabuur téere la ci woon waaye noonu la fa daan demee ndax bu gaa yi daan dégg wala picc yi wala njanaaw yi wala lépp daan dox ci kaw suuf bu masaan di dégg yonente yàlla Daawuda muy jàng zabuur daan tekk ba yonente yàlla Daawuda pare ci li muy def ñu doog a dem waaye tamit yàlla tamit mayoon na ko beneen mbir muy wàllum ci loxoom moom ak lépp lu mënaan def ci loxo la koy defee même bu dee weñ sax bu koy liggéey ay loxoom la koy liggéey ci la koy dëngalee mu nekkoon loo xamante ne mayu yàlla suñu borom la woon daanu woo utiliser ay marto comme li xew ci jamono ji wala mu utiliser yeneen yu demee noonu waaye da ko daan utiliser ak loxoom di ko dëngalee ak loxoom di ko defere ak loxoom ndax loolu kéemaan la goo xamante ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko defaloon waaye moom yonent yàlla Daawuda comme niñ ko waxee doon na yonent ba it doon na buur ci la juree ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Suleymaan mu nekk ak doomam ci la ko yàlla aussi tamit joxe téere bi nga xamante ne mooy zaboor ci nguuram googu ak ci nubuwa gi nga xamante ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox na ko waaye mbokk yi xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen incha allah di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu